di juger comme niñ koy waxee dama leen di xamal kii wax moom mooy kan. lii ma koy wax nag n'a rien à voir avec sa vie privée ndax moom moo dugg ci domaine boo xamante ne bii donc xamu ko du domaine am waru caa àddu mu ci jéem a def fatwa kon moom moo ñu tooñ bu yemoon ci ay mbiram rek kon kenn du ko tontu kenn du wax mbóotam. D'abord Ibrahima Faye mi dëkk Thiès li may wax ku dëkk Thiès tey borom xam-xam boo ko laajee kan mooy Ibrahima Faye tontoom du sore ak tontu lii may tontu. nit la koo xamante ne bii d'abord amul garaat ci xam-xam ba war a def fatwa laaj ak tontu képp nga xamante bi parce que nit ñi dañuy jaawale fatwa mooy lan mooy loo xamante ne bii gisuñ fu ci diine waxe wala mu am ca wax yoo xamante ne bii leerul xëy na prendre en charge yenn question yi borom xam-xam yi nga xamante ne bii am nañ xam-xam ba maanaam seen xam-xam màcc ci loolu ñoom ñooy def li ñuy wax ijtihaad ngir def fatwa loolu mooy fatwa mais fatwa du laaj ne ñaata faratay jàpp nga ne nangam la ñaata mooy faratay julli nga ne nangam la loolu du fatwa loolu laaj ak tontu la loo xamante bi da ngay dellu ci ab téere ne ko nii la ko téere bi waxee ci li bi waxee mais li mu def moom fatwa la fatwa mooy lan seet question d'actualité boo xamante ne bii kenn xamul nuñ koy def borom xam-xam yi war cee daje waxtaan ci ba génn ci benn maanaam ndogal loolu moom mënu ko ndax d'abord xawma ban niveau la yor mais moom amul sax niveau certificat d'études primaire bu ko lijjantee sax mbaa mu jël ko mbaa mu am ko mais amul xam-xam bi amul xam-xamu ko am brevet xam-xamu ko am bac nag daw raw danañ ko laaj ban université la génne te moom day wax ne professeur la nee na professeur d'université la man dégg naa ko mu wax ko ba tàyyi professeur d'université kooku mu wax ci samay information benn université privée bu tudd HTCOM xaw ma ndax juum naa tuuti wala juum ma ji fa la am xëy na ay relation ñu defee ne comme ni ñëpp defee ne borom xam-xam la ñu copte ko ci pour ndax ñooñu commerce international lañuy jàngale te ña ca ëpp ay jullit lañ pour mu di leen waxtaanal ci diine mu exploité loolu nag fu mu toll naan man professeur la samay étudiant yi may formé fii nangam maa liggéey nañ ko laaj maanaam léegi moom ban niveau professeur la ak ban diplôme la am ak ban matière lay jàngale kooku du la mën a tontu lu dul lii ma la wax. kon kooku normalement Sénégal bu doonoon réew moo xamante ne bii ku wax loo warta wax ci diine ñu topp la yamale la sa place kon moom mii ci kaso bi lay fanaan niñ def faux médecin bi nga xamante ne bii pour usurpation des fonctions moom lañ ko jàppe kii noonu lañ ko war a def parce que li muy wër di wax ci rajo yi mbelele ak télé yi fu nekk muy wax dégg nga te amul benn niveau naan professeur d'université la d'abord kii mooy Ibrahima Faye kon nag bu loolu jàllee bañ xam ki wax lan la ak ndax war naa wax ci li mu wax ak ndax waru cee wax laa leen di wax nag ci lu gàtt lu xóotul question bi mu doon wax ban la. koor képp ku ko mënut d'une façon individuelle nga xam ne docteur bu ragal yàlla lañ wax moo seet ba ne yow mënoo woor ndax am nga feebar sàngam kooka mën naa bañ a woor ba koor ga jàll su ko mënee fay mu fay ko. bu fekkente ne bii sax yegg nañ ci sax ba bu fekkente ne bii sax koo xamante bi wooram wéram yaakaaruñ ko ndax maladie incurable la lu mel ne mu am diabète boo xam ne wóorul dina wéraat wala nangam kooka sax am na nu ñu wax ne noonu lay fayee parce que day leel miskin ndax kooka mënut a fay. mbokk yi jigéen ju ëmb doom sax nekk en état buñ ko seetee ba xam ne
mënta woor su koor ga jàllee day fay koor ga, waaye bu fekkente bi itam dafa setut maanaam mu nekk ci période am wala mu am doom période bi nga xamante bi mënu koo julli mënu koo woor, julli ga du ko fay mais koor ga da koy fay. kon li ma bëgg a wax ci loolu mooy au finish mooy amul benn borom xam-xam bu mën a def fatwa annuler koor d'une façon collective, loolu mënut a nekk. kenn ku nekk nag sa situation maanaam biñ évaluer ci ay médecins yoo xamante bi wóolu nañ seen xam-xam wax ne kii mënut a woor kee mënut a woor kee mënut a woor, ñooña koor ga wàcc na leen ca waxtu wa, waaye kenn ku ci nekk nag ak na nga koy fay. ña ko mën a fay wax naa leen niñ koy fay balaa koor gaa ñëwaat nag moo gën su fekkente bi mën na ko fi. bu fekkente ne bii ku yaakaar ne duutoo wér la, wax naa leen ne la miskin lay leel ci pour bis bu ne. kon lim comprendre moom entre ki nga xamante ne moo ko mënut individuellement mu bàyyi ko ak annuler koor far comme ni mu ko waxee moom, lépp day delluwaat ci ak ci ignorance am, day delluwaat ci ñàkk xam-xamam, day delluwaat ci bëgg bësam, day delluwaat ci maanaam dugg ci domaine boo xamante bi xamu ca dara. kooku dafa war a noppi. man mi wax lii nag nëbbutuuma te war naa ci àddu ndax jullit yëpp la tooñ. man maay Cheikhouna Mbacké Bara Falilou dëkk fii ci Touba. képp koo xamante ni dem gis nga vidéo bi am interpellation, may naa la ndigal man nga ko faa partagé, parce que li may wax laqatuma ci nëbbuma ci. trop c'est trop. classe Ibrahima Faye gi dañ leen a war a débusquer, dañ leen a war a teg seen place, parce que gannaaw kenn amul droit ne médecin laa te doo médecin. képp koo xamante ne bi itam nee nga borom xam-xam nga di war a àddu ci diine, di réeral nit ñi, di wax ngir sa intérêt, wala nga wax di topp loo xamante bi dañ la ko dicté, wala pour des intérêts ak lu mën a doon. li war mooy képp koo xamante ne bii kàddu gi àgg na ci yow nga àddu ci bëgg ñu mel nii ne kii noppi bañ a waxati ci diine, parce que warut a wax ci diine ndax xamu ca dara. képp koo xamante ne bii itam la ngay wuyoo doonoo ko, dañ laa war a débusquer, dégg nga maanaam teg la ci yoon. pare naa nag pour képp ku soxla yeneen labyrinthe ci li ma wax, am ci lu la leerul wala nga bëgg loo ci xam, soo ma ko laajee la ma ca xam dinaa la ko wax, la ma ca xamut dinaa ko gëstu ñu bokk ci xam. in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.